maa lay ziar wér Bamba nga jox sa waaju waay di wax onze billah bismillah indi woon ni yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul yaa ci ngalaama Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni waaw borom daaru Noreyni yàlla na fi yàgg te wér waaw di nuyu suñu ñaari waajur waaw di leen ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal mboolem waajur ñu nekk si hôpital tamit di leen ñaanal yàlla teggi leen tawat yi ñu nekk si kaso yi comme noonu yàlla teggi leen tamit nattu yi waaw bañ a di fa dellu incha allah di nuyu waa parcelle 1 ba 26 waaw di bëggee ñëpp daal di ñaanal suñu père Birame Ndiaye waaw suuf oyof si kawam bu baax waaw di nuyu njabootam yi soxnaam yi ñëpp doomam yi ñoom Saal ñëpp di leen nuyu bu baax di leen jox seen waajuwaay di bëggee tam fi ma fekk muy Saal bi nekk Unité 14 di bëggee coach aada di bëggee gars yi fi nekk nii ñëpp waaw di bëggee sama gars yi tamit waa zéro rapajo bi. sa premier combat bu fekkul tey waaw mu nekk lu diis lu tey waar daal si man ko waaw loo xamante ne daal gis na si man ba nii may waxe yow man ba léegi Bamba war na Serigne Touba damay bëgg sax suum jour bi ñuy jógee France maa ngi romb ko ñëw terrain bi naan man dama jàpp ne père mu demee këram ma ko fi fekk nii di ko wax ki ma àndal wallahi azim affaire ba léegi nii mooy loolu mais nag sant yàlla ko waa parce que li mu daan wax moom moo ko doon wax si géew ñoom na gën a bees la moo am mais gën a métti la amul waaw di ñaan suuf oyof ci kawam bu baax a baax waaw incha allah. loo jàpp ci lim la daan gën a wax ak lim la daan liggéeyaloo. li ma gën a jàpp si lu ma doon wax mooy moytu wor. waaw wor. amet fexeel ba bul wor kenn sa ñaq say famille ak say doom baay say xarit nañ ciy lekk. nit buy lekk sa ñaq mënul si yow dara. sa ñaq na say waajur ëppale. surtout sa waajur bu jigéen père Birame Ndiaye moo doon wax loolu. mu ne ma loo am sa waajur bu jigéen na si ëppale. papa daan ma wax waajur doom daa war a ñaan sax am waajur bu tàng waaw nee na doom bu bëgg a réussir dëgg bu amee waajur bu tàng sax moo gën bu tàngee nga maîtriser ko waaw sa àdduna day yomb quoi di nga réussir parce que yenn nee na am na waajur yoo xam ne dañuy baax bëgg doom mu ëpp soo moytu sax dañ lay lor après waaw père moo daan wax loolu ne ma fexeel nag ba bul war kenn man war rek laa lay tiital mais boo warul kenn waaw gëm naa di nga doon champion bu rëy si làmb. kon père daawul wax ak yow ci cadre làmb kese. déedéet maanaam père maa ngi moom nekkoon affaire làmb papa ak doom la woon. dafa ma daan wax naan Ameth bu nekkoon réussir day nekk si loxo dañ koy génne si poos joxe la ko kon doo daj benn coono may xëy rek jox la ko. te ñu ngi fa nekkaloon bari na waaw mais père sama papa la moom sama papa la woon quoi. ok waaw père ànd naa ak sama papa bëgg moom avant sama papa xamul woon ne ki muy àndal ma sama papa. woon na Serigne Bamba waaw père maa ngi moom daal. ku mel ni moom mënatuma ko am sama àdduna ko waaw wallaahi azim. ban moment ngay sentir ni kii dina la manqué te loolu ñëwagul. waaw mooy bu ñu nee suba la combat wala ginnaaw suba la combat. damay dem këram mu ne ma defal nii ngay def te père combat bi ma jël nii moom moo ma ko jëlloo. waaw combat maag doomu dàngo ba ñu nee maag doomu dàngo expliqué gars yi naan nii ñi naan nii dama dem si père wax ko mu ne ma doomu dàngo expliqué kan la mujjee bëre ma ne ko diw mu ne ma wax nga dëgg. mu ne ma waa baax na mais ndaanaan la nag. waaw mu ne ma ndaanaan la jël ko ma jël si avant ma dem jël ko ñëw di ko jox si avance. mu ne ma jox nga waaj sa papa ak sa yaay ma ne ko waaw. comme ni ma doon waxee rek noonu laay def man saa ma jotee comme ni nga doon wax laay def. parce que moom bu njëkk sax boo jotee avance moom mooy demal boobu jox ko say waajur mais après fa dem ba magal feebar. dafa naan demal def nii ak ni ma la wax defal nii ma jox ko ba sonn mu bañ nag. ma jox ko ma ne ko père yow saa jëlee sama avance lekk si rek sama làmb day yomb. mu ne ma kon baax na kon lu ma la gàntal jël ñaanal ma ne ma après dellu si bi waat nga ñëw ñu waxtaan si làmb ji waaw mais instant bi ma foree dellu si si la yàlla dogal mooy loolu jël ba mujj ñoo gisante wax wallaahi affaire bi nekk lu tiis nag lu métti waaw loo xamante ne mooy lu yéeme la si ñun daal lu diis la nii mais sant yàlla ko waaw nga jël nag doomu daam coole bari ndax gars yi ci bëri dañoo yaakaar ni combat bii di ñëw ngay sax combat nombre lay la ndax combat yu metti yi nga xam ne à chaque fois moom ngay jël nga ñëw jëlee nag ki nga xamante ne moom mooy daj dëpp gi muy doomu daam gis nga ni ko gars yi di teggee yow nga am sañ-sañu jël ko lu waral loolu waaw dañoo ne équipe bu war a jël coupe du moytu benn équipe waaw ku war a jël coupe maanaam équipe bu war a jël coupe laa waaw warul daw benn équipe waaw man daa fu ma teg sama bët ne dama bëgg a nekk roi des arènes si làmb kon waruma moytu benn mbër man sama carrière man pare ma pour négocier ko quoi làmbatuwuma damay ñëw ne fii laa teg sama bët te gëwuma ne kenn dina ma ko teree yegg foofu gëwuma ne kenn mën na ma xañ ma yegg fi ma jëm pour yàlla suñu borom kon ku war a équipe bu war a jël ko du moytu benn équipe man pour man. du moytu benn équipe. nga tax nga may
maytuwoo doomu dàngu. waaw te su ma jógee doomu dàngu lu gën a tar doomu dàngu si kàttanu yàlla laay jëlaat. luy loolu. su ma si jógee si kàttanu yàlla lu ko gën a métti parce que daa am ñoo xamante ne comme li ma ko waxee coow moo leen si làmb biir wi yooyu man li ma andi si làmb mooy père Birame Ndiaye daa ne woon moom dafa war am champion sonn si écurie-am daj si lu ne di yeewu faja di jaayante def lu nekk yàlla may ko mu am champion mu jël ma man nag li tax ma war a gën a rayante mooy man am na ñoo ne ñoo màgg sax ñëw écurie Birame Ndiaye man xale laa fa nekk di téye yére di téye toog cumukaay ba màgg ba nekk fa mbër ba commencé bëre déedéet te ñaanu ma ko yàlla te du musa am yaa may dégg léegi nag père comme ko nekku fi ay njabootam ñu ngi fi te gars yi yàgg nañ ko gis muy wax si man kon fallait que ma sacrifier sama bopp rey sama bopp pour moom bana yàq ay waxam parce que dafa ne booy bi fii ak ay at dina nekk champion bu rëy si làmb. daan nañ ko dégg mu naan Anaconda mii gars yi xamuñu ko. te après lu ñuy gën a def ñu koy gën a xam. dafa mel ni loolu tamit dafa bokk ci li nga xamante ni à chaque fois da nga koy jëfee. waaw loolu mooy yoon parce que père xam rek dafa sonn si man ko waa parce que maam Seera Fall. waaw li mu daj si man du loo xam ne sax dama ko mën a expliquer ma waroon expliquer du jeex quoi sax du damay cof père wax na ma yu bari secret yoo xam ne maa ngi moom kese la ak yàlla waaw mosuma wax tamit loo xam ne doxuma ba gis ko muy mbirum àdduna muy si làmb muy lépp waaw parce que yàlla dafa parkeeloon làmmeñam quoi parce que moom nitu dëgg la dafa may amee li tax may wax muy am du xam-xam du dara làmmeñ bu barke la mooy làmmeñ bu dul wax du dul dëgg du wax safaan moo tax loo wax yàlla ci def barke mu am waaw war na Sëriñ Bamba non man kenn diisu si man waaw parce que mbër dañoo ne boo koy xool si yaram lay diis mbër si bët nga koy xool bët ak bët man xooluma yaramu kenn waaw man kenn diisu si man doomu dàngoo bu diisee si man ni mun naa teg sama ngeem xool leneen dañu ko gën a diis ñoo fi nekk waaw te ñu ma doon jàmpanteel France ñoo gën a diis doomu dàngo ok dinañ ñëw ci France mais doom seetaan nga doomu dàngo ak Sokh seetaan naa combat am yëpp presque loo ci jàng waaw bëre bu neex xeex nañ si xeex la jeexee kaw daan ko waaw yaa ngi ciy xaar loolu waaw man maa ngi ñaan yàlla daal yàlla sutura mais man tam incha allah. yaa ngi xaar taxaw samp jaaga xeex ak doomu daango. non doomu daango dañuy xeex loolu moom lu ñu naan reer waxtaan ba pare reer lépp reer la taxul reer mucc incha allah nañ xeex bu soobee yàlla. non Anaconda taxaw xeex ak doomu daango. waaw góos bi. waaw man ragaluma dara góos bi nag utaale goon sax du ma wax la ko. góon utaale goon CNG xam nga kii fédération. waaw nañ permettre naa leen ñu may doomu daango mu àndaale goon ak góosam ak droitam ak lépp. lu tee nga dégg. waaw man xalaat man maanaam. nekk ma koy xalaat quoi ay calculer man il est gumba laa yor. bu ciblé may tàq sa kaw lu mu am nag andi. incha allah man li ma am laa gëm quoi man li keneen am moom la concerné boppam mais man li ma am laa gëm. kon la 15 lu mu mën a xaar. la 15 ari bu ciblé ma dagg jéngi tàq si kaw xam naa day ñëw ñu ñaar dañuy tasante kon parce que moom jàmbaar la quoi wax dëgg yàlla jàmbaar la champion la bañkat la borom fit la borom jom la waaw yooyu yëpp ku ko ëpp ma ak moom yàlla na yàlla may ndam incha allah. mais lan moo tax nga wax loolu parce que moom borom fit la borom jom la. nga taxaw ni ku ko ci ëpp yàlla na waaw parce que fort am na pili fort am. waaw xam nga pili fort taxul fort faible. waaw man pili fort laa moom fort la. mais xam nga ne ni ngay waxee nii nit mës na waxee moom noonu. waaw parce que xam nga rek ku nekk ak sa kii quoi ku nekk ak sa façon de parler ku nekk ak sa maanaam objectif bi nga am si làmb ku nekk gëm-gëm bi nga am. waaw man gëm-gëm bi ma am mooy ku dul doomu daangu taxaw sama kanam maa la mën te tegu ma ko fenn fudul si sport. waaw waaw. ok wallaa gëm mais terewul dañ lay jox cër bi nga moom. jox ko cër moo tax nga ñëw fekk saal ñu entraîné. waaw jox cër ak ñàkk a jox cër nekkul ci côté communication. mu ci côté nga am combat di tëdd di nelaw di taxawaalu di foo di nax sa bopp. di sàq mi maanaam loo sexul yow. sa bopp ngay nax. bu combat bi doon tey. pare nañ bu yàgg ñun bañ jëlee avance bi fekk nañu pare parce que ñu ay mbëri ndaw lañ def suñu bopp te ay mbëri ndaw lañ. waaw mbër bu ndaw mën na sama waaye day entraîné chaque jour pare quoi. waaw ñu pare nañ bu yàgg xaar. mais dafa mel ni Anaconda bu njëkk ak léegi dafa mel ni am na différence bu am ci diggante bi. waaw parce que daa am lu bëri ñoom manqué woon ci làmb lu bari ba léegi manqué nañu mais tane na par rapport ñun dañoo doon maanaam di bay di toogal suñu bopp añ day métti. comprendre nga am nga ñu lay toogal. waaw léegi damay bay ñu ma toogal añ saa man maa ngi kon jubli sama mbay quoi. loolu nekkoon jab bi. ok léegi dañuy dem ci côté France. da nga jékki-jékki ñu woo la ne la. Modou woo la ne la dañuy dem wala loolu demandé la wala. non ñu dañoo toog nii rek quoi man mun naa ne sama père Ibou Diouf moom njëkk a woo wax ma si affaire yooyu affaire voyage beeg yooyu. ok ba préparé sa lii sa passeport ak yooyu expliqué. après Papa Sow tam woote après Modou kilifa gi woote tamit noonu la demee ñun bettuñu quoi. ok mais bi mu la woowee am na mbégte. waaw bu ñu. waaw waaw parce que xaar nañ si Modou lu dul loolu quoi. si teraanga. ok
waaw bu ñëwoon Modou yóbbu na waa Guédiawaye France wala waa Pikine wala waa beneen dëkk duñu bett parce que xol bu yaatu la yor daa am loo xam ne borom xol bu yaatu rek moo ko waaw ñu koy béggee rek bu baax a baax Modou di ko nuyu di ko jox waajo waayam di ko ñaanal incha allah combat bi jëm yàlla may ko si ndam incha allah ñun ma xool le 5 je pense lañ dem waaw ñëw la le 26 le 5 ak le 26 kon def naa leen fa 20 jours waaw ko dee ay 20 jours mais loolu diggante 20 jours ba liggéey nga fa waaw liggéey nañ fa boo xoolee ñun boxe lañ fa liggéey contact boxe contact musculation sax laaluñu ko fa 3 fois 4 yooyu bariwul waaw parce que Modou professionnel la quoi da ngay dégg ñu bari di expliquer ñii waruñu woon dem ñii waru xama gars yi Modou tey bu ko leeroon ñi mu leen yóbboo préparation bu ñu fa def du baax duñu yóbbu parce que yaakaar naa ne si métier bi ñu nekk am na ñoo ne wax lañ ciy def moom mi ciy jëf ba nekk si roi des arènes kon yaakaar naa ñuy wax mënuñu ko gën a xam bagage bi liggéey bi parce que ñii dañ ciy wax moom mais da see jëf waaw da see jëf ba nekk ci champion ba nekk ci au sommet kon kooku noonu bu ñu wooyee nañ dem xam ne am nañ combat kon xam na lu ñuy liggéey loo foofu mais bi ngeen ñëwee tag rek da ngeen a dem ci liggéey bi dañoo ñëw tag dem ci liggéey bi ñëw rek dem ci liggéey waaw mu doon sedd ak lépp mais dañuy protéger wu naes dem entraîner te tubaab bi tamit mooy loolu différence bi mooy récupération bi ngay am fee mënoo ko am fii waaw parce que foofu xamoo fa kenn entraînement yéeg ngay def doo dem fenn. mais gis nañ la yaa ngi ñoom yaa ngi yeneen gars yi fa àndaloon ñoom dafa am tooñante. dafa mel ni foofu tamit boolewaat na sax yéen ci seen biir loo xam ne doon te ay xarit ngeen mais am na leneen lu judduwaat ci seen biir. waaw ñi fa nekkoon ñëpp. man baax bi ma foogoon si ñoom fii Sénégal. gis naa bu ko raw waaw moo demee France. waaw parce que dañ naan nit ki mbaaxam ak jikkoom mënoo ko xam tant que fanaanoo leen ay jours. waaw. parce que ku nekk ñoo sa jikko bopp ba pare ngeen ànd dara ñaawa fa loolu yombul quoi si plus de xam nga 15 personnes jëm kaw waaw man ku si nekk foofu noonu ñoom ñëpp ku lim jum ku si nekk gis naa si yow maanaam mbaax gore ak xam nga esprit groupe boo xamante ne yàlla nañu yàlla fa cat quoi waaw xool sedd na trop ba pare gars yi gën naa leen jàpp man ku ma si jàppoon benn jàpp naa la fukk ak juróom waaw war na sa ñoo doon solante ay yére am na chaque jour dañuy solante yére ñooy solante dab waaw ma yee ko di ko filmer gis nga moom tam sama doomu yàlla maa ngi koy ñaanal moom combat di ko ñaan mu am seen ndam moom sama waay la yàgg nañ Tapha Mbeur dañoo yàgg de Tapha Mbeur waroon daan naa am combat sax mënu ma ko bëre feebar ma wax ko mu dem bëreel ma ko kon ko xam nga ne sama waay la yàgg nañ ko waa Tapha Mbeur moom démb la ko waa ma ak moom yàgg na trop waaw Dame Sène tamit ma koy nuyu baax sama mag jooju Dame waaw bëgguma ba mu jeex di sama waay kooku sama lépp la barke alxuraanu karim kooku moom xol bu mu yor démb rek maa ngi waxtaan ak benn mbër parcelle mu naa moom mais mbër yi sax ne Dame Sène walewu la démb war na Seydina Ousmane ñu waxtaan si Dame Sène ma ak moom ma naa ko Dame kenn du moom ci àdduna war na alxuraan yàlla na ko yàlla may combat moom tam mu am si ndam bu kawe njor ay ñoom góor soog Papa Sow vieux top xam nga Talfa gamer bi xam nga ak Kosu Ngom di ko nuyu baax Kosu Ngom ku baax la père Pape Mbaye waaw ak père Ibou Diouf ñoom tam ñu wàccee seen bopp maasee ak ñun comme ay morom foofu ñun ñëpp war na alxuraanu karim xam nga loolu yombul nga nekk ak ay mag xale bu nekk ak ay mag rek mag yi gis ñu seen bopp si dara xamal ne yar wane nga yar ak teggin waaw parce que li ñu naan xale bu loxoom seddee rek mun na bokk ak ay mag ndab waaw war na alxuraan muy père Ibou Diouf di Kosu Ngom di Pape Mbaye grand Papa Sow tamit chaque jour moo doon créé ambiance bi doon am foofu mooy créé mag Tapha Mbeur tooyoon tamit war na alxuraan mu nekk bu baax moo tam fu mu toog kenn du ñëpp parce que dafa baax wàccee boppam bëggul ko am stress bëggul ko am dara waaw di leen bégg bu baax a baax équipe bi yëpp Modou Lo bu wàccee boppam waaw Modou Lo bu jullite waaw Modou Lo bu maanaam yaatu quoi Modou Lo bu bëggul ko xiif Modou Lo bu bëggul ko mar Modou Lo bu bëggul ko am stress laa fa gis Modou Lo moom qualité mbaax boo xalaat qualité waaw am na ko quoi moom qualité yi ñuy wax ci nit naan dafa baax qualité yëpp la am yëpp booy lim mbaaxaayam wala li muy def war na Serigne Touba mbaaxee fi ngay fanaan waaw nekkul nag li mu dëkk fii ak ñun moo tax ñuy wax yow mosoo gis Modou Lo koo dékk micro parcelle fii muy wax si Modou Lo safaan te loolu yombul secteur yëpp boo dem di nga am koo xam ne da ngay critiquer seen mbër yi mag yi wala dara ba mu des parcelle loolu nag bu amee da ngay xam ne si mbër mi la Modou force da nga koy jox cër boo xamee waaw war na alxuraanu karim te dañoo jàngalaat àdduna ko waa parce que lii ñu defal nii rek nekkul daf ñoo ko defal pour ñu def ko nii après mu jeex déedéet daf ñuy def di ñu jàngal pour ëllëg ñun buñ tollee fu mu toll ñu defal ko suñuy raq ñun waaw lii leçon la quoi. ok mais sa wàcc France laa bëgg nga wax Anaconda mu ñëw rek xol bi wàcc mu wàcc dem ànd ak mafia bi ñëw. waaw loolu mbégte la rek ak tawfeex waaw. nee nga fii sedd na de. waaw fii ba ma ñëwee fii seddaay bi moom moo yëngal parce que fee moo gën a sedd fop
waaw foofu ba ma demee moom foofu sedd na trop. waaw sedd na trop moom premier jour ñu fa demee deuxième sax dafa doon nees bu kon gars yi naan est-ce que nañ entraînement ak yooyu mais après dañoo mujj moo dinañ dem waaw Modou moom dafa bëgg entraîné waaw wallaahi après ñu dem entraînement jëg yooyu gérer nañ ko foofu naa sax waaw. mais bi nga demee yaa ngi ak gars yi yéen a ngi toog di préparer ak adversaire. waaw parce que coach su Diego di ko nuyu waale bu baax coach ba ñu fa fekk après laaj na ma ko laay bëreel ma expliqué ko won ko xam nga mu xool ci ay affaire am quoi jox ma si ay leçon liggéey nañ si daal loo xam ne secret la quoi waaw ñun suñu xel dal na bu yàgg wallaahi. lan nga mën a dalalee xelu supporter supporter di la wax képp kuy sama supporter maa lay wax nga sangu ba set xeeñ lu neex ñëw stade ma béggal la ndànk incha allah si fecc ambiance si bëre si lépp maa ngi si woo sama supporter mais si yar ak teggin parce que gis nga li ñuy bàyyi xel làmb li ñuy ji nag yëpp ñu bàyyi si xel quoi parce que nit du la bëgg di la yàqal waaw ku siy ñëw stade muy open press muy signature muy lépp na la sa mbër intéressé quoi waaw boo ñëw nga andi yar ak teggin te man dañ may wax benn affaire ñëpp dañ naan dama am taalibe dama yaru kon ku may topp da nga war am taalibe yaru quoi waaw wóor na say naas man di woo ñëpp si yar ak teggin le 8 sax am na signature le 8 am na signature incha allah di si woo ñëpp képp ku may bëggee waaw damay ñëw incha allah di woo waa asalem bu baax benn tali Grand Dakar jàmbaar yi fa nekk yëpp maa ngi di woo incha allah waaw waa Liberté 4 waa Grand F Grand Médine surtout Grand Médine waa Balé 13 waa Mafia ba xam nga bu teng ñoom ñëpp maa leen di woo bàyyi war na Serigne Touba mbaax si combat bi bu baax a baax waaw di woo suñu grand Baye Paul tamit seetaan naa ko waaw après Modou Lo sax moom woo di ma tooñ naa ma xanaa seetaan kii sa adversaire mooy signature bi ma ñëw ko waa noonu di seetaan waaw waaw mais li ma si jàng bariwul mooy dafa ne du wax si man parce que nekk ma fi waaw ma ne ko mu xaar ma le 8 incha allah naa ñëw mu wax si man waaw ma tegal ko lu bari doole mu waxee si man waaw man waa Rapa Joola waa pàq bu seel bi parcelle waaw ñun mooy loolu dara faxu suñ ba dara yóbbuwuñu ko waa war na maam Seera Fall ngay góor yàlla lañ de waaw dañ ko dund fépp ko waa moo tax dara yéemuñu war na sañ Tuubaa léegi looy wax promoteur bi waa Jàmbaar promoteur yi nga wax waaw suñu côté ñun benn saa ñun foog suñu supporters yi jàppale ñu bu baax ak autorités yi nekk parcelle waaw di lancer message tamit kii nu tudd Jamil Sané waaw parce que Talfa suñu mbokk leader la mbër la champion bu jógee ñëpp jóg dafa war def open presse mais dañuy dégg si rumeur gars dañu ko bañ a jox stade bi waaw te suba la ko war a def muy jeudi bi waaw Jamil Sané foog mu comprendre ne sportif la dëkkal parce que dafa bëri sportif waaw adversaire u Talfa rek seen mairie koñ moo ko may mu def open presse kon logique na moom mu may ko man dama yaakaar ne sa affaire dafa yeggagul ba si Jamil Sané parce que waru ko bañ parce que tey Talfa defee open presse église moo ëpp sécurité ba pare ndamam la fierté am la sa doomu dëkk war fee defee benn moom dafa war a sax ñëw si open presse bi teewal Talfa waaw di ko ñaan mu dooleel ñu ko waa parce que moom mooy kilifa gi mënuñu def lu di ko ñaan foog mu comprendre waa Parcelles Talfa nit la woon dafa bu jógee ñëpp koy topp pour mu am sécurité dëgg foog mu defee ko si stade bi waaw di béggee waale waa Parcelles 1 ba 26 waaw di wax promoteur na dalal xelam si ñun bu baax waaw nañ duy stade ba mu fees nañ neexal bésam ba mu neex non loolu mënu nekk combat bi naa andi mbooloo bu jaaxal àdduna parce que maam Seera Fall waaw leen mooy problème bi mooy di woo autorité yi Jamil Nouroullah maa ngi koy woo bu baax waaw di ko teg si loxo Ahmed Anne waaw di ko wax mu wool ñu ko Jamil mu jàppale ñu bu baax a baax si bolok yi nañ jàppale ay bolok waaw ku mel ni Ousmane si Jesner muy jàmbaar di kenn si ñun waaw di nangoo sonn ci mbëri waaw kooku moom amuñu fayam mais dañ koy woowaat bu baax a baax mu jàppale ñu si côté bolok yi parce que bolok yi xam naa du yomb day seer moom parce que bés bee métti bés bee rëy Mansour finance xaalis bu bëri di ko si woowaat bu baax a baax di woo Ahmed Darame yaraax Ahmed Darame combat bi ma bëgg nga jàppal ma ay bolok yu bëri Ahmed Darame waaw yow moom champion nga jàmbaar nga borom baax nga maa la si woo bu baax a baax di nuyu Acam tamit Acam borom Dalia borom Almadi di ko bëgg bu baax a baax di ko woo si combat Acam combat bi sa combat la gaañ yaa fa am waaw di wax tamit landing goal waaw Ahmed Anne di la wax nga wool ma landing tamit mu ñëw jàpp si combat Ahmed génnal ma link yi yow moom maa ngi wàccoon ne yaa ngi siy jàpp bu baax Ahmed Anne yow mention spéciale mais xam nga mu bëgg nga wool ma yeneen link yi di woo Papis xarañ tamit waaw Papis mu bëgg ngeen doole ma si côté billet yi ko waaw nga génne link yi ñu jàppale ma si xam nga bolok yi waaw Paali Ndiaye fa war a ñëw jàpp si billet yi ko Paali Ndiaye loolu laa la sas yow tamit ko billet rek man woote wu ma leneen
waaw non yooyu yëpp gars yi dañ ko gérer Baye Fall dañ koy maajal waaw loolu maajal laa si soxla ko waa affaire añeeg yooyu waaw parce que ñu addiya la ñuy dundee mooy loolu waaw ñu ne culture lañ waaw di wax tamit waa Liberté 4 leen wax combat bi dama leen soxla ci côté yëpp ñu ñëw côté yëpp ñoom dañoo war a ñëw si staff yi Liberté 4 parce que daa am benn kóllëre bu daw maag sama diggante ak am ni moo ko dawal maag Liberté 4 mu daw mu rafet dama leen di waat ci combat yi bu baax a baax a baax di woo waa États-Unis waaw Moussa Kala maa lay woo bu baax di woo Amdi Moustapha waaw ba doon Liberté 4 di wax xoolal mu rafetlu ma Baye Fall yi li ñu yor lépp foofu ñëw jëlal ma ko ay bolok parce que dañuy wax naan du ma andi mbooloo loolu moo téye si lamb parce que jël boo xalaat daan naa ko njàmbaar bu ne wane naa ko boo xoolee fi may jaar ak samay morom bokkuñu sax objectif ci làmb parce que man moytuwuma kenn fu métti laa am nii si làmb sama làmb yi yomb yi si kanam laa koy bëre yu métti laay bëre nii mais foog ñu dooleel ma si côté mbooloo dooleel ma dalal sama xel ci côté boobu man li ma war maa ngi si quoi waaw di woo tamit kii Ndoye di woo tamit Youssou Ndoye waaw am na yéene jàpp si sama combat yu bari mais après dañuy dem ba duñu gisante xat-xat bi chaque jour da si am yéene quoi di ko si waat bu baax Youssou Ndoye combat bi nag ci war a jàpp bu baax a baax li ma la sas mooy nga dooleel ma ay bolok Go Faye ñu ngi lay woo combat dama bëgg nga jàppal ma ay bolok Go Faye yàgg nga say jàpp waaw parce que yàgg na say jàpp waaw doomu yaay san Karbala Sidi Baara waaw di ko woo gaan mu jàpp si combat bu baax a baax a baax a baax a baax waaw di woo tam waa mafia déranger bi comme noonu waa ko ñu asan para 24 leen wax tam laa mi seen lamb la 21 bi yëpp maa indi woo bu baax a baax di woo waa res comme ni ma ko waxee woon démb rek maa Serifo John Ahmed Janka Noiro gars yi nekk foofu yëpp booy moo bëgg ngeen jàpp si combat bi nekk si bu baax grand res yu nekk res si monde yëpp tam maa indi woo si combat bi ñu dooleel ma man doomu dëkk bi laa moo bëgg waa koñ bépp génn dooleel ma parce que 22 kenn mosu leen gis ñu jël ndaara si dara waaw kon dañoo war a génn Omar Ndiaye waaw président grand bi Omar Ndiaye maa lay woo bu baax yow grand bu baax nga maa lay woo pour nga jàpp si bu baax a baax Omar Ndiaye maa lay woo bu baax a baax a baax di woo waa Patte waa tamit di leen nuyu bu baax waaw ku mel ni Mbaye Jéegi grand Mbaye Jéegi 25 ñoo ngi koy woo Mbaye Jéegi bolok laa station tamit si bolok yi nga bu ngeen jàpp si bolok yi man problème mu bolok rek ku am loo may dimbalee jàppale ma si ay bolok waaw di nuyu sama benn grand tamit bu baax a baax si man bëgg ma fépp muy mamlat mosuma ko tudd sax si télé te ñoo bokk ndey ak baay mag la papa la ko waaw daf ma taxaw si lu bari waaw bëggul sax lii ko waaw mais dañ koy sant di ko bëgg di sant sama waa gaale bu baax tamit sama mag yeeg sama waa gaale compréhension bu ñu am xam nga dëkk ak mbër dafa métti waaw di leen bëgg bu baax a baax di leen baaluwaat ak sama famille bu baax parce que xam nga rek nekk ak mbër ni yombul woon sëñ Tuubaa te ñu nangul ma ko maa ngi di bëgg bu baax a baax di wax tamit waa kii 21 bi 22 bi ma bëgg ñu man ko si combat lu leen sant ak Rio 24 ak Moo Ramos yéen ñaar teg seen loxo pour ngeen jàppale ma yéen link yi nekk 24 ak parcelle bi yëpp ngeen jàppale ma si Rio yow maa yow ñoo ànd si lépp yow borom baax nga maa lay woo bu baax a baax Habib yow mooy loolu lonko bu yàgg nga combat ay bolok laa si bëgg Lamine Diack maa lay bëgg bu baax Lamine Diack di la woo si combat bi doomu yaayu Edgar maa lay woo si combat bi bu baax a baax pour nga jàpp si pro yi nekk parcelle yëpp maa indi woo ko waaw wóor na sëñ Tuubaa pro yi nekk parcelle yëpp maa indi woo di leen pro yi nekk parcelle yëpp maa indi woo waaw di leen woo ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax waaw di woo tamit di nuyu tam waa 14 maa ngi di bëggee Grand Médine combat bi comme ni ma waxoon ne seen làmb la Grand Médine waaw di wax laa ma fiyaa Grand Médine géral ma leen yow jàmbaar nga xale bu ndaw nga mais jàmbaar nga da ngay sonn si ñun waaw di woo tamit man la sama waay Modou Baye Fall promoteur Modou Baye Fall maa ngi lay bëgg di la woo Modou Baye Fall yàgg na sa jàpp waaw am na benn moment boo xam ne affaire bi cete na moo ma jox dama inscrit salle teranga la ko waa duñ ko mos a fàtte Ibulaay tam gis na ni muy sonné ci parcelle Ibulaay ñu ngi lay woo bu baax a baax si combat bi Ibulaay di woo Sa Touba si combat bi bu baax a baax moom tamit ku baax la mu jàpp si côté yëpp waaw di ko bëgg bu baax di ko ñaanal taal bi sëñ Saali bi waaw di woo tamit Papis général sama grand la Papis moo ma yar Papis général bëri na li may bëri si moom laa ko jëlee waaw Papis général ku Papis général jàngal bëre Sonatel jàngal bëre Pam Moro jàngal la bëre Père Birame Ndiaye ñëw tëj waaw kooku boo mënul bëre ñu laaj la ko waaw di woo Tafatine tamit sama grand seetaanul équipe bi benn yoon Boy Diop maa ngi koy woo bu baax Café Touba Volcan waaw mooy Tafa Volcan maa ngi koy woo bu baax a baax ñëpp ñu nekk Kaabare nekkoon équipe bi am jaay ñëpp maa ngi di woo ñu ñëw jàpp si côté yëpp di woo grand lamb tamit bu Grand Médine doomu yaay Tafatine maa ngi koy woo bu baax a baax képp ku fi déggul turam rek xamal ne xel bi waa affaire bi fi xajul mooy loolu maa ngi bëggee waa parcelle 1 ba 26 di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul aja nga la ma borom daaru